أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا موافيا لنعمه مكافئا لمزيده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وجنوده يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق سناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق إخوة الكرام في كل مكان نحييكم تحية طيبة مباركة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki réew mi mbokki bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fii ci seen jotaayu majalisul ilmi ci site bi ñuy tuddee Merveille Thiès TV sunu mbokk Haj Njambe Diop yore ko fa tabarakallahu kaddu gi di bàyyi ko fii ñu ñaan ci yàlla sunu kaddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm yàlla na ñu yendoo jàmm jooju fanaane ko xëyewaat ko bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag ñoo ngi ci weer wu tedd fa tabarakallahu di weer woo xam ni mooy weeru xeet wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni rajabu shahrullahi wa shu'baana shahri wa ramadaana shahru ummati yonent bi nee na rajab weerub yàlla la moo tax baatu rajab ñu tënk ko ci ñetti xaraf arraa wal jiim wal baau raa gi mooy rahmatullahi yërmande yàlla jiim gi mooy jurmul abd tooñaangeeg jàmm bi baa gi mooy birrullahi mooy mbaaxug yàlla ñu ne yërmande yàlla ak mbaaxug yàlla moo séq tooñaangeeg jàmm bi moo tax yàlla ku bari yërmande weer wi nekk weerug yàlla Shu'baan nag nekk weeru yonent bi nee na sama weer la waaye Ramadan mu ni sama weeru xeet la di weeru promotion ndax tey kay jënd téeméer am 1000 francs wala juróomi téeméer fa tabarakallahu loolu ci weeru koor rek nga ko mën a am weer la it woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ngeen xamoon li ci yàlla dëxëñ ci ay yiw da ngeen di ngéejoo at mi yépp nekk weeru koor ndax loo ci ñaan yàlla daf la koy nangul kon nag yonent bi nee na woon awwaluhu maghfiratun awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa axiruhu itqun min annaar yonent bi nee na fukk yi njëkk yi yërmande la yàlla nañu ko yàlla boole defal te may ñu kàttan gu nu ko àggalee ak jàmm fukk yi ci digg bi njëggalum yàlla la yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm fukk ya ca topp njot la ca safara gore la ca safara yàlla nañ yàlla goreel ca safara bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag weer woo xam ne mooy anniversaire u alquran ndax mbooleem téere yi tawraat rek moo ci wàccul ci weeru koor mais téere yi ci des yépp ci weeru koor la wàcc rawatina alquran ji nag nga xam ni saa yu koor gi duggaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na woo Seydina Jibril ni ko ñëwal ñu nafar alquran kon nag mooy anniversaire u alquran ñu ci fàttalante ak yéen rek ci ma tayassara ci tafsir bi incha allahu ñu tàmbale ko ci fatiha gi bi nga xam ni moo ubbi téere bi sunu boroom wax ni bismillahi rahmaani rahim bismillahi bismi maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu buur buñ naan allah dañ wax ni yàlla bari na ay sifaat ay melo mais benn tur la am mooy allah mooy ismu zaat mooy tur wi nga xam ni loo ci génne rek lépp day delluwaat ci yàlla bu dee allahu googu da ngay dem jàng allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum boo daggee alif ga mu des lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard nga dagg alif dagg laam mu des lahu maqaalidu samawati wal ard nga dagg alif dagg laam mu des asaxeer ga mu des muy huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada huwa arrahman rahim kon ismu zaata ngoogu yàlla allah rek la tudd baatu ismu nag wax nañ ci lu bare bari li fi njëkkoon ak wasamaak yooyu yëpp ci basar yu kuufi yoon yi wax nañ ci lu bari waaye lu mën a am daal mboolem wax yi ak jëf yi moo ngi koy tàmbale ci baatu yàlla turu yàlla bi ñuy wax allah yàlla moomu arrahmaan yi mooy xéewale bépp mbindeef ci kaw suuf kon képp ku nekk ci kaw suuf sa xéewal ci loxo yàlla la nekk loolu nag yéefar ak jullit ak mbindeef ak malaa ci yam moo tax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin arrahimi mooy xéewale mooy yërëm ku ko soob ci alaaxira
waaw boo liggéey yowmal qiyaam nag yàlla am na sañ-sañu ña doon liggéey kaay leen ma fay leen kon baatu rahim bi jullit ñi rek ko jagoo ci àllaaxira waaye rahmaan nag ñépp ci bokk yam alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent aji saxla lillaahi ñeel yàlla mbooleem xaaji cant yi dañu wax ni cant ñeent la cant bi yàlla cant jaam bi mooy ba mu santoon yonent yàlla daawuda ni ko ni'mal abdu innahu awwaab cant gi nga xam ni buur bi ci boppam di yàlla moo ko sant boppam alhamdulillahi faatiri samaawaati wal ard cant gi nga xam ni jaam bi moo wëlbatiku sant ko yàlla ni ko alhamdulillahi rabbil alamin ak cant gi nga xam ni jaam bi moo wëlbatiku sant ko moroomu jaamam mu defal ko teraanga mu ni ko jazaakallahu xayran jazaakallahu anna xayran yàlla na yàlla wuutuñu ci yow fayal ñu la kon ñeenti cant yooyu moo am xamdal qadiimi lil qadiimi xamdal xadiisi lil xadiisi xamdal qadiimi lil xadiisi xamdal xadiisi lil qadiimi ñeenti cant yooyu moo tax boroom xam-xam yi sax ta'wil nañ ko ca yonent yàlla Ibrahim keroog wax nañ ni bi ko yàlla ne reyal Ismaïl mais paaka bi ci boppam sant na yàlla Ibrahima ci boppam sant na yàlla jëfe na ndigal mais Ismaïl ci boppam sant na yàlla mais xarma ca boppam sax sant na yàlla ñu ne ñeenti cant yaa ngoogu waaye lu mën a xew aji saxla lillaahi ñeel yàlla mi nga xam ne nag rabbil aalamiina mooy borom bindee fii aalam bi nag al aalam maa si wallaahi aalam lu dul yàlla rek ci aalam bi la bokk waaw lu dul yàlla rek yaa ngi ci biir aalam bi waaw picc yeeg wañ yeeg melentaan yeeg gunóor yeeg nit yeeg jinne yeeg lépp ci aalam bi yàlla nag ñoom ñëpp mooy seen borom mu ni arrahmaani mooy xéewale bépp mbindeef ci kaw suuf arrahiimi mooy yërëm ku ko sob ca alaaxira maliki yawmi diin maliki mooy aji pay moom yàlla mooy buur biy fay ca bisu pénc yawmi diin baatu diin dafa bokk ci tur yowmal qiyaam nag lu bari tur la yowmul zalzala yowmul xaqa yowmul duxaan yowmul jaasiya yowmul qiyaama yowmul xaqa yooyu yëpp ay tur yowmal qiyaam la waaye nag kasratul ismi ala tadullu ala sharafil musamma arab yi dañuy wax ni loo gis rek mu moytu tur moytul loo gis mu bari tur moytul ndax dañ ne gaynde rek am na 132 tur moo tax foo ko tudd gaa yi xoolante wat 132 tur gaynde am na ko yowmal qiyaam nag noonu la bëree tur ñu ni malik yawmi diin ñu ni yàlla moom rek mooy buur bu ëllëgee yowmal qiyaam mooy fay jaam yi bokkul nag ak malik bu dee malik nga ni malikul amru kulluhu yowmal qiyaam bu ëllëgee moom rek moom mbiram mbir ma keroog wal amru yawma izin lillah moom kese lay doon moom sunu borom subhanahu wa taala iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu yow dong naabudu la ñuy jaamu gis nga waxoo abudu nga wax naabudu kon yow ak kan say cër ak say lépp waaw yaa ngi wéetal di def tawxiid di ko wax ni ko yow rek la ñuy jaamu wa iyaaka te yow kese nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal duñu sàkku ndimbal ci kenn ku dul yow moo tax fatiha ak qunut dañoo bokk ay tëggin fatiha ak qunut kon nag ihdina gindiñu as-siraata yoon wa ban yoon al-mustaqiima bay aji coowooral yoon wi nga xam ni dafa jub xocc jàddul ba jëm si fa yow sunu borom subhaanahu wa taala teg ñu sa yoon wi kon dafa mel ni fatiha benn ñaan rek la am fatiha benn ñaan rek la am mooy hidaaya ak istiqaama boog ñaar hidaaya istiqaama yàlla gindi ñu teg ñu ci yoon wu jub ba hidaaya istiqaama rek nga koy ñaan ihdina siraat al mustaqim ban yoon mu ni siraat alladina yoon wi nga xam ni an'amta xéewale nga ko alayhim ca ñoom yonent ya ci njub ci jokk te ba nga leen ko xéewalee kat ñu jaar ci gayril maxduubi bañoo alayhim ci ñoom wala bañoo leen wala daaliin te sànkoo leen it réeraloo leen sa yoon wu jub ba nga xam ni
moom nga xéewale woon say yonent te bañ ca jaare gis nañ ni merewoo leen bañoo leen sànkoo leen yoon woowu lañ lay ñaan nga teg ñu ci yow sunu borom subhaanahu wa taala. kon su ko defee rek bu leen fàtte abonné ci site bi Merveille Thiès TV ñoo ngi ko yëgal soppi yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew ku bëgg di am waxtaan yi na nga abonné foofu rek ndax ku ci nekk day sàkku ma defal ko waxtaan te mënuma wax ak ñépp waaye fii moom ku fa abonné di nga am samay waxtaan incha allah na ko soppi yépp abonné incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.